ñu bëri. Balla Gaye 2 ñaar laa koy wax. yaa ngi dégg lan ak lan nga koy wax. Balla Gaye 2 li mu bëgg mooy déstabiliser sunu lamb si sunu lamb roi bi ñuy bëre si te dañu bëgg a déstabiliser parce que premièrement affaire bi teg nañ ko coo am boobu suñu combat ñëwul yaa ngi dégg. encore une fois tey ñu seet si ki nga xam ne moo di Gora Mbaxal l'ambassadeur nekk koo xam ne min ngeen ko lool suñuy bëti écran ñuy waxtaan ak moom à chaque fois bu lamb yëngoo wala ci chronique jëm ci lamb ji Gora maa ngi lay nuyu di la siyaar. vidéo maa lay nuyu jëmi sa xarit sa caméraman di sant yàlla di julli si bàyyi la alayhi wa salaam di sant sama ñaari waajur di gërëm sama famille ñëpp moo di ñaanal Sénégal yàlla na fi jàmm am xam nga murid Tijaan Xaadir Laayeen Ñaseen di wax ni képp ku seetaan vidéo bi yàlla la yàlla fekk si jàmm ma nga am jàmm di ñaan daal yàlla na jàmm ñëpp am jàmm si barki Seydina Mohamed xam nga gërëm àdduna quoi waaw yaa ma gën a xam. ay ci mu nekk lu am solo ñu lay sant ak gërëm ci nangu gi nga xam ne nangul nga fi ñëw seet waat la waxtaanee li nga xam ne moo di làmb naka nga gisee vidéo boobu di Lac de Guiers bi mu génnee prison taxaw ci buntu Rebeuss ne maa ngi sant ki nga xam ne moo di Modou Xarañ Lo ndax ñëw na fi ànd ak ay mag yi ak ànd ak feeg ñoo xam ne ni tey ay kilifa la ngir dox ci ba mu mën a génn fii ma nekk. waaw loolu sant yàlla la rek parce que àdduna moom ay tolof mënul ñàkk si àdduna xam nga Lac de Guiers lii ko dal nii kenn ñaanul yàlla mu dal la. polémique bu ne di nga ko si gis lu ne di nga ko si gis waaye nit ku ne moo la gën a xam boppam xam nga ñuy ñaan yàlla lii yàlla bu mu ko dalati yàlla bu mu dalati benn mbër bu nekk si làmb yàlla bu mu dalati benn personne nit daal bu mu dal kenn daal si àdduna parce que nattu moom du wees alaa kulli ali xam nga nattu bi yàlla na fi yem quoi loolu laa am lu ma si waxagum. mais naka nga gisee maanaam mu insisté ci ki nga xam ne moo di sa waa ji di le roi des arènes Modou Xarañ Lo doomi Parcelles ci maanaam geste bi mu rafet c'est la première fois ñu gis un roi des arènes moo ko mbërëm daa dem problème mu taxawee ko à ce point naka nga ko gisee. waaw parce que àdduna moom ku nekk ni sa dégguwaay toll ak ni sa xol toll rek ngay def ak sa jëf waaw parce que du Modou Lo rek ku mel ni sunu Pape Bécaye Mbaye def na si lu am solo moo ko jiite xam nga sunu Pape Bécaye muy nit ku baax nit ku nga xam ni kalaa ngaa xam nit mu nekk si ay tolof Lac de Guiers bi nekk si ay tolof ñi ko dimbali la gis moo tax mu wax leen xam nga gémmiñ nag waxul dëgg wax leneen xam nga te àdduna moom boo si nekkee surtout maa nga dëkk ak nit bu nekkee si problème bu billaahi wallahi benn xale bu 188 millions di faj xam nga mu def si lu nga xam ne di si communiquer ak du bëgg ko jàppale du xool nu mu ko dimbalee kon kooku mu ngi def lu nga xam ne du bëgg nit yëg moom lu mu la defal yow yaa koy wax mais moom du ko wax waaw moom dépasse moom Modou Lo du ay roi des arènes xam nga ay roi des arènes làmb la mais mu dafa jéggi roi des arènes cadre làmb def lu baax dañ ko koy yare daa judd fekkam papam nekk si lu baax yaayam nekk si lu baax moo tax mu roy ko waaw ku sa baay baax ba sa yaay baax da nga war a baax moo la war xam nga Modou loolu ci koom la waaw def lu baax Lac de Guiers dëgg naa ak ay mbër dëgg naa ku ne mais bu gërëmee Modou dak ko woon du wax luñ ko du def luñ ko waxul mais xam nga nit ñi tamit buñ xool problème bi rek di ko pose négatif Modou devoiram la def nit ku baax la Modou lépp lu ponk l'islam di digle da koy def lépp lu sunu borom digle mu ngi koy def ñun ñi ànd ak Modou bu naree dragué sax dañuy xool lu baax te Modou ànd ak moom dama si gis sama yokkute parce que lu baax la may digal si yàlla la may jëmale ak yonent bi loolu ku la koy jëmale àndal ak moom man ànd naa ku ne mais li may ànd ak Modou musuma ko ànd ak nit waaw lu baax rek la lay wax ak jëmale la fu baax kon kooku royukaay la Modou royukaay la dañu doon koy roy ba ñu ni si ku nu si mere waaw ba ñu ni si ku nu si wax ju ñaaw ba ñu ni si ku nu wax lu ne parce que Sénégal bëgguñu ku baax ku bon lan bëgg te ñun nag xam nga ñun duñu ay ngaaka bay topp lu bon lu baax la ñuy topp barke alxuraan nekk lu am solo mais dañoo gis ne Modou Lo maanaam tey mu ngi dëkk Parcelles kii dëkk Guédiawaye te gis nañ ne waa Guédiawaye am nañu ko taxaw waaye am na si ñoo xam ne gënoon nañ leen cee xaarandi wala gënoon nañ leen cee xool tey bu Lac de Guiers génnee dina leen boole ci ñi nga xam ne ñoo ngi sant ku ci mel ni Balla Gaye 2 ay ñoom Aziz Ndiaye ñi nga xam ne tey ñi ngi Guédiawaye mais dégguñ ne Lac de Guiers communiqué benn yoon wax ci jëm ci côté boobu noonu. non loolu moom du ma si commentaire loolu ñoom la quoi man Modou Lo mi mu sant gërëm nga ngeen may laaj mais quant à Aziz Ndiaye ak Balla Gaye xaw ma def nan xaw ma deful mais loolu seen devoir la ñoom ñoo dëkk quoi te ay nit bu ñu dëkk boo si mënul wax lu baax bu si wax lu ñaaw waaw man du ma si wax lu ñaaw wax dëgg yàlla parce que Aziz Ndiaye nit ku baax la Balla Gaye mbër la nit ku baax la xam nga xaw ma lu ñu sekk ak Lac de Guiers ba xam def na wala defuñu mais Lac de Guiers moo génn ñëpp teg ko micro mu gërëm Modou xam nga ñun loolu mën a gis loolu mën a wax waaw mais nag nga dugg si ay Aziz Ndiaye ak Balla Gaye noonu loolu du ma si wax am d'accord mais comme ni nga ko waxee dafa mel ni c'est pas la première fois Modou Lo di def yu mel nii te kenn du ko yëg waaw bari na Modou man mii rek li may yónni si lu baax naa sañul wax rek
barki alxuraan billaahi wallaahi waaw Modou li mu sañ def nii am na mbër yoo xam bu doon roi des arènes du ko def Modou comme ku yor roi des arènes waaw doxew ko waxew ko waaw Modou du kiy yor benn affaire bu ñu la defaral barki démb nga génn si télé bi naan maay lii di ko baaxoo Modou du kooku Modou li ñuy wax roi des arènes sax boo koy wax du ko ñor barki alxuraan du la wuyu moo wala empereur mi ngi seen kaw de ndax moom instant daa teg bëtam ci roi des arènes ndax nee na jàpp na ni war nañoo mën a teg empereur ak roi ñu bëri. Balla Gaye 2 ñaar laa koy wax yaa ngi dégg lan ak lan nga koy wax Balla Gaye 2 li mu bëgg mooy déstabiliser sunu lamb si sunu lamb roi bi ñuy bëri si ta dañu bëgg a déstabiliser parce que premièrement affaire bi teg nañ ko coo am boobu sunu combat ñëwul yaa ngi dégg posal tuuti posal waaw jëkkër na fi teg benn trophée avant combat bi coow li bari torop yaa ngi dégg ñun nag dañ nekk suñu combat Balla Gaye 2 bu amee lu muy wax na bàyyi ban bëree ba pare mu wax ñun dañ nekk si contrat ak Siteu war a bëri ak Siteu du Balla Gaye 2 moo ñuy déconcentré suñu combat du mooy yàq suñu combat moom loolu la bëgg Balla Gaye 2 li nga bëgg du la si fekk si li nga bëgg du la si fekk si suñu combat doo ko yàq doonu déconcentré loo waaw li ngay bëgg a def nag muy bëgg a doon soxor te nit du soxor xam nga Omar yow soxor waru la ak wax ju bari bu dee yaay empereur yow mënoo wax sax empereur yow li nga nekk mënoo ko wax mënu ko wax yow li ñu la defal yow mënoo ko wax nga bëgg a sonal nit ñi ak ay wax ak ay nangam ay Modou ay lii mënu ko prononcé dem leen nga xool bu ko prononcé ngeen ñëw ngeen xam ne man li ma moo amul dam leen jël vidéo yi ko jox sinti bi ne daa mel ni empereur neex empereur yow yaa xam loolu nga wax mais wax xam loolu ko ay weer wu dee 1 million waaw loolu moom sant yàlla la ku yokkul yaa wàññi mbër buy fayeeku weer ñun yéene na man day góor a yéene naa ko wax dëgg yàlla parce que jullit laa damay xëy di liggéey di fayeeku man kon bu ñuy fay sama morom surtout ma làmb dem ba am fayeeku sant yàlla la mais li may wax mooy ku mu neex ku mu naqari Balla Gaye 2 du yow yaa ñuy déconcentré suñu combat bi ñu jëm lu garaaw laa lay wax commencement nag coo amoon na wax leen moom bëri na ba pare yaa ngi dégg bëri na l'empereur ba pare noonu mooy ñu bëri suñu roi des arènes bu suñu contrat jeexee bu bëggee combat wala mu bëgg wax si Modou na wax yaa ngi dégg mais nii coow li bari ay lii ay ko fi waxati ay nangam ay kii xam nga nan ma may jàmm quoi daanu daan ñu nekk nu si loolu expression la ñu nekk lu waay neex aw mën na ko wax non bañu nu loolu mais du moom moo ko war a wax Modou musul jëmale kàddu si Balla Gaye 2 si wàllu empereur bi waaw musu ko jëmale kon Balla Gaye 2 na am classe na am tuuti dignité waaw moom c'est un champion moom ak Modou la fi yàlla teg supporter rek ñeneen ñi mën nañu wax mais acteur bi warul wax toolu fu muy waxee bu ko ay fanam doo jël rek bu ko ay fanam doo jël xam nga di ko wax korog lu tax korog bi mu daanee ba dem kër Aziz Ndiaye di reer lu tax ñoom fanam bi nga tiimaree micro di wax waxul yëngal na bopp bi ñu ko soxla waaw yëngal waaw kon na continuer yëngal boppam bu mu ñëw ba tey yaa ngi dégg dernière signature muy tàllaxu di bëri wax di yëg boppam ñoo ko dàq wax fuuf xam nga Bousse moom na gëm boppam Bousse Ketchup gëmal sa bopp Bousse gëmal sa bopp nga bàyyi Franc yow Franc defu la dara yow da ngay jéem a doon ni ñoom Franc doon nga bàyyi sibooru bi ak topp si ginnaaw nit ñi yow loo am rek da nga ko sibooru yow mosoo dox ñu ni Bousse mooy liggéey lii da nga sibooru ba ubbi restaurant ñu xam na lépp da nga war a régler waa Parcelles loolu si bañu te billahi wallahi taalaay yaa ngi fi maa ngi fi di nga dox ma dox lu garaaw laa lay wax yow Bousse da nga war a régler xamoo sa bopp ku ñàkk a gëm sa bopp nga dafa buuji tamit maa ngi koy dégg muy wax ay waxu yaay ak ay doom yaa ngi dégg na régler bopp bu amee li muy wax na wax ay mbërëm yaayam xam nga bu ñëwee di wax Modou yaayam nee na moo wax du bëreeg balaay yoon sekkunu koog loolu Modou sekkul ak moom loolu dafa buuji da ngay régler booy wax nga wax yaayu jàmbur ñeneen ñi wala sa yaayu mbër moomu moo gën a rafet nit day am respect nit ñun da leen respecté ñun du leen wax lu ñaaw wala ñun kenn yarew nu noonu micro dañuy tiimal mais duñ si wax lu ñaaw dinañ neexal mais yéen da ngeen ëppal xamu leen seen bopp xam nga mu ngi mel ni Barça tey bu gagné Ligue des Champions duñ gëj a am victoire ñoom waaw xam nga Bousse li mu wax ayut yaa ngi dégg moom dafa ne jàpp ne mbërëm moo mën Modou Lo foofu lay waxee waaw ñuy wax ay Franc muy minimiser Franc Balla Gaye man non ba Franc Balla Gaye combat boobu ñorul dafa ñor yàlla moo ko mën ngeen bañ a bëree ñun on est d'accord yaa ngi dégg mais mënoo wax ba nekkul au top Bousse yow kenn laaju la kenn diimal la mégóri la Balla Gaye am yaa ngi dégg du mbër barki Demba Ndiaye la fi bëre booy Dakar di daw di nangam ak ba Sa Thiès moo ne nga bëreel daanoo xam nga day yàq Bousse day yàq làmb defarul làmb xam nga li ma la wax kenn nawloo ko si làmb na nekk nit mu topp si boorom bi ak
li muy def nii looloo koy may. waaw si bu sibooruwul du am na continuer noonu ñun loolu lañ gëm moom loolu la gëm. ah king boxing de daje fa ak sa waay. waaw doomu baay comme ay affaire yooyu man rëg-rëg bu nu amoon king boxing maa moom bu mu daane ni mu dóore sa waay benn dóor man du ma ko def million jarul loolu waaw bëgg a million bay li da ngay fighting aduna da ngay rayante da ngay rayante ba nit ñi xam ne rayante ngoo ay nii laa def dan ma xool dan ma nangam loolu rafetul am na yenn image da ngay am doom am jabar xam nga say doom di ko seetaan da nga war a rafetal sa image waaw mais si boor yi ngay siw ak yi ngay def gars yi gëmuñu la ñun parcelle yëguñu ni sax yow existé nga kon bàyyi nu gémmi sa gémmiñ gu ngande googu ŋaangal ñu wadd ñun mënoonu seex parcelle nag dana leen wax dara ñun dana am si luñ jëm muy combat royal dëgg nga ko bëri coow déglu ma coow na ñëw ñu coow combat royal an am ñu ak Siteu dañ si buuse lu ko waaye wax mu delloo maa ngi koy xaar man yaa ma yab mais buuse yabuma xam na ma bu baax waaw xam na ma bu baax waaw fi muy siboor si Lat Diop ñoom xam nan ma waaw moom fi muy siboor si Lat Diop man ñooñu xam nan ma waaw man ak ñoom man sa Lat Diop dama ko tuddee sama doom te yenn yi nekkuma si na dina réglé yaa ngi dégg ñun dan nekk si combat royal te ñooñu ñun du ñu déstabiliser waa Géejawaay du ñu déstabiliser ku mel ni ay Bousse ay Tababuy ay Balla Gaye yaa ngi dégg ak ñeneen ak ñeneen du ñu déstabiliser suñu koron bii ñu bëgg a bëre yaa ngi dégg nan nu may jàmm may bàyyi nu ñu bëre ñun nan am combat ñun ñoo fi def lu kenn deful dans 1 mois ñu bëre si ñaari xale yi gën a kii daan leen kenn ki dafa tëye Balla Gaye duma ko daan ko comprendre nga. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.